dañoo ñëw man mag laa damaa ñëw pour soutenir Abdou Nguer ak ñu mel ni moom ñun Sénégal sonn nañu ñun lii lu nu bett la ndax yaakaaruñu woon lii nguur gu bees gi waxuñu ñu woon lii xiif nañu mar nañu rafle nañu sonn nañu nañu dimbale sonn nañu lii moo taxoon ñu naan Macky Sall baaxul ñu jëlee ko fi ah xale yi xeex ba indi ko fi moom nattal mag ñi tal lu ñu lekk ak lu ñu naan bourse familiale yi dem na plan Sésame amatul nit ñaa ngi taxawaalu kenn amul loo lekk lii lan la ñu jàpp nit ñi rek di tëj ci kaso yi pour lan nay bàyyi xale yi génn ndax ma ne jubbanti ko koy def da nga koy njëkkat sa bopp buñ ñu rey ñun lii xaaruñu ko woon dañoo sonn dee nañu tàyyi nañu xale yi ndaw yi ñu jàpp leen tëj leen nii pour lan yaakaaru xale yëpp tas la ku juróon sa doom tey déggalu la koo wax ñu ne nguur gu bees gi la ñuy jàppale leen ba ñegg si fii ah ñu wëlbati ko war jàpp suñu doom yi di leen tëj. mais ndax xale yi tamit dañ leen war a bàyyi rek ñuy wax lu leen neex. déedéet fii kenn waxul lu la neex luñ fi waxoon rek dañ ko waxaat dañoo fekkoon ñu wax ko ñu waxaat lu ko raw fii wax dog moo fi am nag xanaa kay da di kumba am ndey kumba amul ndey waaye luñ fi wax tey am na ñu ko waxoon bu njëkk te teewul ñoo ngi dox seeni soxla en tant que président de la république nga saaga ko ndey di dox sa soxla mi ngi fii ci dëkk bi te nit ñi waxuñu Abdou Nguer na wax ak ay moromam ah tribunal bi heure boo ñëwee mi ngi fees dee lëkk nit nañ bàyyi nit ñi tëj bii moo taxoon ñu jëlee fi Macky Sall nañ bàyyi nit ñi ñun amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan amatuñu lu ñu faje suñuy soxla lu jëm ci xaalis li nga xamante ne moo di fond Covid 19 bi ñu gis ni que tamit liñ ko doon joxe tey jii nag lu bëri ci ay nit ñu ngi fi lu ci mel ni ay communicateur traditionnel ku ci mel ni Abdou Aziz Mbaye ñoom Tanzania Baba Amdi ak ñu yëngal ci wàllum santé ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci xaalis Covid 19 bi. ma ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu ndax lii def nañ koy mast lii def nañ ko ceeb lii def nañ ko diwlin lekk nañ ko rees na man nu may jàmm te wut leneen. waratuñ ci wax. lu ana wax jaati. lu ñu lekk moom rees camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang ñii nga jëm Tamba ñii jëm Gossas ñii jëm Ndiarème ñii jëm Touba ñu koy jox nit ñi masque yi koo gis yaa ngi yor juróomi mag sa poos sa jënduloo ko kon kan moon ko joxoon ku du état bi ak eau de Javel yi man demoon naa ba am ma ne million du dara tur wi rek a fi ne am milliard am jàmm ko gën kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm ñu ndey ñu mën a tëdd nelaw waaye lekkatuñu naanatuñu suba goo xëy yaa ngi jàppante ci tribunal loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi man du may ma Covid du lan man du ma jot naa ci ceeb bi kay waaw loolu yaay booy yow boo gisee ñooñu ñi nga xam ne la ñu woon nekku ne ay ceeb ak yooyu mais ñi nga xam ne dañoo yor ay organisation wala ay association jox ne ay millions pour séddale ko ñooñu ma ni ya fii kumba am ndey la kumba amul ndey séddale bi jaar na yoon nañu bàyyi nit ñi te liggéey nañu yokk liñ fi fekkoon moo gën nag yëf yi kan mi ngi bëgg a wàññeeku. kon ku luubal dañ la war a bàyyi nag. luubal fii kan moo luubal ak koo jàpp ci loxoom mu luubal. li tax ñu woo leen fii. li tax ñu woo leen fii xam ne dañ leen ëpp doole. waaw mais ci mel ni Baba Amdi bañ ko woowee. kuy Baba Amdi 112 millions mais 30 millions la justifié justifié wu ko. waaw yow kii dëkk Géejawaay ñaata lañ waxoon la jël. Aliou Sall. déedéet ka ca des. Lat Diop ba ci ñaata la mujjee. 15 millions. ay milliards lañ waxoon ba ci ay 15 millions. ñun lii taxu ñoo jóg. doom feebar nañu suñu xol yaa ngi metti bu ñu xëyee duñu lekk duñu naan di rang ci tribunal bi di dem ko ñëw nañu bàyyi nit ñi te ñoom yaakaar leen fi tegoon ñu toppatoo yaakaar ji nit ñi jóge fi koo gis muy dox tey mi nga ànd ak jàngoro ñun dañoo bëgg a faju ñun maire yi bourse familiale bi ñu delloo suñu ko social bi dellu si réew mi lii moo fi manqué. léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg ne affaire bi jaay doole la te premier ministre Ousmane Sonko nee na musul jàppalu kenn. man de gis naa man ko képp ku bokk ci Pastef moom jàppuñu la. man de gisuma xale yi ñu doon tàccoog ñu doon fecc gisuma ko ñu ko jàppagum de ñu doon toog di wax rek la ñuy jàpp nii ak ñi ñuy tëkku far ba nga fuñ ko tëkkoo woon du fuuta yan ko ñëw ni ko ràpp ci kasa bi man mii sax bu ma demee tey est-ce que duñ ma jël doom maa ngi nii de dénk naa leen sama bopp de. à ce qu'il paraît depuis juillet 2024 bourse familiale yi kenn fayee. yee bourse benn bi fi desoon Macky Sall bàyyi ko fi daal jot nañ ko waaye jotutuñu leneen. yee. réew mi toppatoo mbay mi toppatoo mag ñi topp xale yi ñu am liggéey dégg nga ñu may nit ñi jàmm nit ñi am jàmm suñu amul dara tam nañ am jàmm. waaye ndax dina yomb ak réew mi niñ ko fekkee nii. réew mi nañ ko fekk yaa booy xoolal bu ma tëj ñun Sénégal sonn nañu ñun lii lu nu bett la ndax yaakaaruñu woon lii nguur gu bees gi waxuñu ñu woon lii xiif nañu mar nañu rafle nañu sonn nañu dimbale sonn nañu
lii moo taxoon ñu naan Macky Sall baaxul ñu jëlee ko fi ah xale yi xeex ba indi ko fi moom na tal mag ñi tal lu ñu lekk ak lu ñu naan bourse familiale yi dem na plan Sésame amatul nit ñaa ngi taxawaalu kenn amul loolu lekk lii lan la ñu jàpp nit ñi rek di tëj ci kaso yi pour lan nay bàyyi xale yi génn ndax xale jamono yi jubbanti bi ni loolu moo tax ma ne jubbanti ko koy def da nga koy njëkkat sa bopp buñ ñu rey ñun lii xaaruñu ko woon dañoo sonn dee nañu tàyyi nañu xale yu ndaw yi ñu jàpp leen tëj leen nii pour lan yaakaaru xale yëpp tas na ku juróon sa doom tey déggalu la koo wax ñu ne nguur gu bees gi la ñuy jàppale leen ba ñegg si fii ah ñu wëlbati ko war jàpp suñu doom yi di leen tëj mais ndax xale yi tamit dañ leen war a bàyyi rek ñuy wax lu leen neex déedéet fii kenn waxul lu la neex luñ fi waxoon rek dañ ko waxaat dañoo fekkoon ñu wax ko ñu waxaat lu ko raw fii wax dog moo fi am nag xanaa kay da di kumba am ndey kumba amul ndey waaye luñ fi wax tey am na ñu ko waxoon bu njëkk te teewul ñoo ngi dox seeni soxla en tant que président de la république nga saaga ko ndey di dox sa soxla mi ngi fii ci dëkk bi te nit ñi waxuñu Abdou Nguer la mu wax ak ay moromam ah tribunal bi heure boo ñëwee mi ngi fees dellëkk nit nañ bàyyi nit ñi tëj bii moo taxoon ñu jëlee fi Macky Sall nañ bàyyi nit ñi ñun amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan amatuñu lu ñu faje suñuy soxla lu jëm ci xaalis li nga xamante ne moo di fond Covid 19 bi ñu gis ni que tamit liñ ko doon joxe tey jii nag lu bëri ci ay nit ñu ngi fii lu ci mel ni ay communicateurs traditionnels ku ci mel ni Abdou Aziz Mbaye ñoom Tanzania Baba Amdi ak ñu yëngal ci wàllum santé ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci xaalis Covid 19 bi. ma ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu ndax lii def nañ koy masque lii def nañ ko ceeb lii def nañ ko diwlin lekk nañ ko rees na nan nu may jàmm te wut leneen waratuñ ci wax lu ana wax jaati lu ñu lekk moom rees camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang ñii nga jëm Tamba ñii jëm Gossas ñii jëm Ndiarème ñii jëm Touba ñu koy jox nit ñi masque yi koo gis yaa ngi yor juróomi mag sa poos sa jënduloo ko kon kan moon ko joxoon ku du état bi ak eau de javel yi man demoon naa ba am ma ne million du dara tur wi rek a fi ne am milliard am jàmm ko gën kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm ñun nday ñu mën a tëdd nelaw waaye lekkatuñu naanatuñu suba goo xëy yaa ngi jàppante ci tribunal loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi nan du may ma Covid lan man du ma jot naa ci jàbbi kay waaw loolu yaay booy yow boo see ñooñu ñi nga xam ne la ñu woon nekku ne ay ceeb ak joli mais ñi nga xam ne dañoo yor ay organisation wala ay association joxe ne ay millions bu ñu séddale ko ñooñu ma ni yëf yi kumba am ndey la kumba amul ndey séddale bi jaar na yoon nañu bàyyi nit ñi te liggéey nañu yokk liñ fi fekkoon moo gën nag yëf yi kan mi ngi bëgg a wàññeeku. kon ku luubal dañ la war a bàyyi nag. luubal fii kan moo luubal ak koo jàpp ci loxoom mu luubal. li tax ñu woo leen fii. li tax ñu woo leen fii xam ne dañ leen ëpp doole. waaw mais ci mel ni Baba Amdi bañ ko woowee. koy Baba Amdi 112 millions mais 30 millions la justifié li seen justifié wu ko. waaw yow kii dëkk Géejawaay ñaata lañ waxoon la jël. Aliou Sall. déedéet ka ca des. Lat Diop ba ci ñaata la mujjee. 15 millions. ay milliards lañ waxoon ba ci ay 15 millions. ñun lii taxu ñoo jóg. doom feebar nañu suñu xol yaa ngi metti bu ñu xëyee duñu lekk duñu naan di rang ci tribunal bi di dem ak ñëw nañu bàyyi nit ñi te ñoom yaakaar leen fi tegoon ñu toppatoo yaakaar ji nit ñi jóge fi koo gis muy dox tey mi nga ànd ak jàngoro ñun dañoo bëgg a faju ñun maire yi bourse familiale bi ñu delloo sul ñu ko social bi dellu si réew mi lii moo fi manqué. léegi yéen lan moo tax. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.